mais Sénégal ban dëkk lañ nekk ak ban àdduna lañ nekk ba nit ñi nga xamante ne léeg-léeg gis nga àdduna doo bañ nit sax doo bañ nit wala ngay soxore nit wala ngay iñaane nit ba di ko yéene lu bon wala nga ko yéene lu ñaaw wala ngay fen wala ngay naafeq wala alalu àdduna jaral la ko parce que nit nga nekk jigéen yow ba problème bi amee génnewuñ la nga wax ñi bàyyi ba xam ne ñëpp lépp dangay na boor ñu génn la pour yee beneen fitna te yow fitna bi nga yee soo woowee 650 millions sénégalais soo leen woon bay ñu nekk si àdduna bi wala tey su doon Amérique bii la Adji Sarr dañ koy tëj dañ koy jël jàpp tëj xam nga su doon Sénégal la ba su doon Amérique bii la billahi wallahi taalaahi Adji Sarr waxuma la sax xam nga fi policier da ngay wax ak moom da ngay wax ak policier yi foog nga si ko xool leen nii pour wax ak ñoom soo sa génnee ñu ne kii fenkat la kon Adji Sarr boobaa dañ koy jàpp ñu tëj ko man du ma wax si politique du ma dugg si mbiru politique mais am na loo xam ne yanuwul maanaa am na yoo xam ne dafa ñaaw nga nekk xale bu ndaw di fen di ñu lay jox ay affaire nga takk lii su doon enquêteur u Amérique jeex na mu yàgg du am sa 45 minutes fi nga ko fekk muy toog di wax fa lañ koy jël ko tëb yóbbu ne nga yow mii li ngay wax nii ay fen la parce que léegi dañoo nekk si àdduna boo xamante ne maître El Hadj Diouf tey ñi këram la Adji Sarr demoon pour defee programme bi ñu jël Adji Sarr muur ko jox ko ay écouteur mu takk ñuy wax ak moom téléphone muy dégg li ñuy wax mu di ko répété waat xanaa nit budul fen sax nit budul fen soo bëggee wax comme ni may waxee si live bi da ngay tarari wax li ngay wax mu jeex doo nekk wax ba si yàgg heureusement sax waxuñu ko jooyal parce que kiy wax ak moom mu ngi koy wax muy miime soo gisee su toogee ba si yàgg waa leeral nag moom ay professionnel fenkat lañ ndax ñoom soo gisee dañuy jël vidéo léegi dañ koy jéem a dagg nii dir réseau bi pour Adji Sarr gën a dégluwaat li waa ji wax ki koy takk bultu fi di wax ak moom mu xam lan lay wax mais ñun suñu Sénégal fan la jëm suñu Sénégal bi fan la jëm looloo tax man su ma ñëwee Sénégal sax 5 jours laa fay def wala 8 jours barke Rasulullah du ma nangoo sax génn dem soirée Wally wala soirée Pape Diouf wala fenn du fa nangoo dem su may dem fenn sax masque laay sol parce que chaque jour yaa ngi sóoraale loo xam ne ñëwagul musuma nangoo wax si politique musuma nangoo wax si ay yenn affaires yi lépp lu ma war a wax si àdduna rek wax naa ko lépp lu ma war a wax si àdduna rek wax naa ko lépp Sénégal fayal nañ ma Bouddha Radisson dew ma jox nañ ma ay ticket VIP soirée dew ma parce que nit ku nekk da ngay moytu di juum wala say noonu sooy sangu piscine sax da ngay ragal parce que nit ñi suñuy fen seen téléphone ni lañ koy jël di waxalu téléphone fekk ñu ngi lay filmer defuñu dara mais tey Adji Sarr mii laa gën a xam ne professionnel koo xam ne waxuma la professionnel de ndax kuy fen di nga doon professionnel mais fen yoo xamante ne ay nit ngay waxal téléphone ñu lay jottalee pour ngay wax nang caméra bi ngay xool fooy bi nekk sawet sax ngay xool pour mën a wax ndax lan alalu àdduna loo xam na nga koy lekk barki Serigne Fallou Sénégal enquête des na fa dañ naan Sénégal a dàq enquête des na fa Adji Sarr fi doon Amérique la fi mu toogee di wax billahi la ko FBI di fekk ne ko taral yóbbu parce que dañuy xam ne kii li muy wax du dëgg xam nga fii lu muy wax du dëgg parce que lii sa Sénégal waruñu woon nangu sa Adji Sarr tey toog génn di wax waruñu ko nangu parce que lii day yee loo xamante ne tey léegi ñu bëri génn fenkat la naa fekk la saytaane la pour lan moo ko fi jar ñu nekkul nante rek ñoo mënul xam ne Adji Sarr écouteur la takk ñu nekkul nante rek ñoo mënul xam ne Adji Sarr mii écouteur la takk tey ku toful matoo tey nga nekk nit njaay di dund xam lan mooy àdduna xam lan mooy fenu doomu aadama ak loolu fen kon Adji Sarr mii di nga xam ne kii fenkat dëgg la musuma wax affaire Sonko ba mu amee barki démb lay musuma taxaw di génn si live di wax wala nangam mais ay fen su jubee foo xam ne waru faa jub ay naa fekk di manipuler loo xam ne waruñu ko manipuler barki Serigne Fallou dafa ñaaw suñu dëkk ñu bëri ngi am passeport américain ñu bëri ngi am ay kayit bëgg ñoo dem sa Sénégal ndax ay jikko yu bon ndax ay jikko yu ñaaw xam nga ma seetaan lii mu metti ma si sama kanamu yàlla metti ma xam nga sama doom laa àndal nii dafa am metti ba mënu ma ko seetaan parce que tey tellement li ngay seetaan mu nekk ay manipulation xam ne tey fii ñaata nit
bu njëkk fii Amérique ñu doon passé permis ñu may wax ni xam nañ ko su ñuy passé permis bu njëkk ba dañoo teg seen gerefaas takk écouteur nag di wax ak nit maanaam ko bësal bouton bi man mi def nañ ma ko man ba may passé permis barke Rasulullah mu leer ma lii mënu ma koo lire comme ma waa ji da maa takkal écouteur su ma waxee su waa ji liiree mu ne ma bësal foofu corosel fii bësal fii corosel fii bësal fii corosel fii te moom moo ma commandeel écouteur ba Amazon solloo ma yëre seddaay yooyu maa ne seddaay yooyu la ma solloo woon xam nga parce que ay fen su jubee ñi xam ne fen yi jub na su ay fen juwee fen bu jub ak fen bu jub xam nañ ko tey lii su doon italien la wala français yi la ñuy jël Adji Sarr fekk ko fa mu toog na ko tàll tëj ko fukki at wala ñaar fukki at parce que mënoo jël ñi jël ay bakkanu jàmbur tey lii ñàkkoon a bañ a génn sa moo gënoon barke Serigne Fall ñàkk a bañoon génnoon sax wax noppi téye mu téye noppi moo gënoon lii nii moo gënoon lii maître El Hadj Diouf nag moom xëy na bañ bi mu bañ Sonko rek xëy na jaral na ko lu ne si àdduna man faralu ma Sonko faralu ma Demba faralu ma Paate wala nangam sama réew am naa lu ma metti mooy li ma metti ba coow li bëri tey laa am lu ma metti man tey jii laa gën a am lu ma metti parce que li tax ma gën a am lu ma metti sama àdduna mooy tey ku seetaan Adji Sarr muy wax rek di nga ne kii imbécile la kii doomi xaj la kii amul valeur kii du nit man mii di wax ak yow gis naa ñoo xam ne dañoo xam Adji Sarr nekk Petersen ñoo xam ne jëflanteeg Adji Sarr nekk Petersen bii nii te tey am na yoo xam ne tey soo ko waxoon àdduna bi tukki tey su ma neexoon tey ay nit ma dugal ay nit ñu wax si Adji Sarr kaamil téere alxuraan ñu wax ko si moom téere alxuraan ñu wax ko si Adji Sarr ñoo xam ne dañoo xam Adji Sarr doon nekk ak moom doon jëflanteeg moom Petersen dañoo ragal rek moroom mënuñoo wax dañoo ragal rek yaakaar ne suñu waxee ñu indi leen ay problème wala nangam mais am na ñoo xam ne sax dañoo yor preuve Adji Sarr am na ñoo xam ne dañoo am ay preuve Adji Sarr yoo xam ne mën na ay 2 ans yi ay 1 an kon dëkk boo xam ne yow sa dëkk doo fa am jàmm nga ñëw Amérique dem France dem Espagne dem Belgique wala Chine foo dem ñu may la jàmm soo ñëwee sa dëkk yow mi siiw sax mënoo fa am jàmm ay nit di la buntu xataal ay nit di la soxore ay nit di la iñaane ay nit di la wax loo xam ne nga sulu noonu man dama ne woon bàyyi naa live te damaa bàyyi live la ma live mooy am métit am lu ma naqari si sama biir dëkk am na ñoo xam ne mën naa dugg Sénégal ba génn te duñ ma teg bët barke Rasulullah am na ñoo xam ne dinaa dugg Sénégal ba génn te duñ ma teg bët su may génn sa guddi ba guddi lay génn guddi ba guddi te restaurant su ma soxlaa woo cag-cag ne ko dama indil ma lii ma lekk wala nangam nga nekk Amérique am freedom fu la neex dugg lu la neex def mais tey sunu kilifa yi ñooy nekk loo xam ne ay affaire complot ay affaire loo xam ne jëmul kër tey su doonte Ousmane Sonko sax deful am na loo xam ne waroon naa demee neneen lu dul lii tey Macky Sall su bëggoon jël Ousmane Sonko tëj ñoo ko dem jël rek tëj sans affaire viol woon loolu ñun ñu ne si beneen cadre la ñëwee suñu accusé ñu accusé ko si beneen cadre mais di accusé nit si ay cadre loo xam ne nga teg jigéen takkal ko ay bultuf takkal ko ay écouteur am na ñu nekk Amérique bi xam nañ li may wax suñu mosaan a passé permis dañ leen takkal ay écouteur ñu wàcc seen greffage di wax ak nit kooku toog këram naan ko bësal coin bi bësal lii mu naan ko dañoo bind fii wala nangam lan laay remplir fii waa ji di wax maa ko non korosol foofu neel yees neel déedéet neel non neel nangam léegi Adji Sarr toog di manipuler sénégalais yi di jël Sénégal di leen manipuler mais ñun yéen war a bañ a nangu loolu yéen war a bañ a nangu loolu ndax tey ku seetaan lii soo dee yaay di nga am naqar soo dee papa di nga am naqar soo dee doom di nga am naqar ndax ay fen yu teguwul fenn ngir bëgg buzz ngir bëgg loo xam ne nga sulu noonu lii mu ñàkk bañoon a génn gën ndeysaan ñu bëri nga toog fii koo si wax waa yow lax demoo Sénégal mu ne la dew ma Amérique laa dëkk lax demoo mu ne la dew ma parce que nga dem sa dëkk doo fa am jàmm doo fa am salaam lu ñuy wër di yàqante soxorante waxante lu ñaaw waxante lu bon te ka lay wax lu bon tey daa toogoon ba faala baa mu gëm la tey ka lay wax lu bon baa mu lay def lu bon daa toogoon faala baa mu gëm la mu xam ne yéen ñëpp
koo mënti àndal si àdduna bokkoo moom catégorie rek ah tey mu jéem a dërët yow mbagg te chaque jour ma ne doomu aadama yi ñaanu waajur wërsëg liggéeyu ndey benn bokkul ak sa morom. Adji Sarr nag yàlla na yàlla xare àjjana yaayam mais yaayam fa mu toog ah amul lu ko neex amul lu ko neex bakkan yi rot si àdduna bi yëpp biir Sénégal boobu ah fi na yi jug ñëpp di mars di dagg bi avion dem ay Washington di mars ñii dem nekk Paris di mars lépp Adji Sarr moo leen ko teg te mënoon naa ñàkk man tey su ma seetaan vidéo yi ba àdduna tukki du ma génn mukk di wax te yàlla xam na ne barke Rasulullah tey affaire politique tey man su ma si doon wax tey àdduna tukki man affaire politique su ma si doon wax tey àdduna tukki parce que li ma xam daa bari li ma xam dafa bari trop li ma xam dafa bari lool ma bari sutura di dëgg sama tànk si lu bari waaye tey bari muy Macky Sall Mbaye Ndiaye Souleymane Ndéné Ndiaye ñoom ñëpp ba si Macky Sall maa muy falu fu ne dem nañ fa ak Mbaye Ndiaye mii fii ni Mbaye Ndiaye mii lu bari dama koo xam tey ku nekk nag mën ngaa génn sa mbootu morom nga wax nga yàq waaye tey am na ñoo xam ne suñu waxoon tey àdduna tukki àdduna tukki tey nit nag yéen ñi seetaan ak yéen ñiy déglu ngir yàlla ak yonent bi tey vidéo Adji Sarr bi ku ko xool rek war nga di nga am naqar te lii ñàkk bañoon a génn rek moo gënoon ñàkk bañoon a génn wax toog fi mu toog noppi moo gën parce que lii tey ñu bëri xam nañ ne lii nii kii def nii ak li muy wax nii gëmu ko kii wax sax soo paree mu leer na yow fenoo di nga xool caméra bi waaye ñu takkal la écouteur nga jël sa cahier teg noonu di liir ku ne xam na kuy leeral ku ne xam na kuy leeral parce que ña ko yor si gouvernement bi lañuy bokk xam nga woowuñu yeneen site woowuñu kenn pour def ko war a nangam te yàlla su la aaree ku ne dañ koy takkal ku ne dañ koy jiiñ ku ne dañ koy waxal ku ne dañ koy sosal ku ne dañ koy defal nit a ngi toog fi mu toog jënd piisu téléphone bu bees taq programme wax li muy wax yàq deru nit sosal nit dam sànni ñi jël keneen jàpp jiiñ ko kooku deful yëgul tenul te li xew sunu dëkk ñun ñëpp ak ñun ñi waroon dem Sénégal mënuñoo dem parce que problème bi am foofu coow li am ñi mën a dem seen doom yaa ngi ñi ngi tiit ñi ngi nangam parce que tey soo sañoon sa famille yëpp da nga leen di jël indi leen Amérique ñu toog fi parce que soo nekkee sa dëkk ñu lay finnaal nga nekk sa dëkk nga ñëw romb policier sax mu xool la diw xamee woon naa la jàppale yóbbu la nga taxaw aéroport di wàcc yow yaa nekk si live di wax nii am yóbbu ngir lan adduna bu metti xamuñu ñun fu ñu jëm si live sunu adduna bii nga nekk Amérique di dund mën a dox te policier arrêté la nga saaga ko wax ko lu la neex te du la jàpp di la tëj am na ñu may seetaan xam nañ li may wax du la jàpp du la tëj da lay neexal ba nga dem hôpital di faju barke Serigne Touba Amérique da nga yàq ne ka lay faj dalaa nopp mënuñu ko am sunu dëkk ku feebar dem Sénégal soo feebar da ngay daw ñibbi siwaat parce que doo fa mën a toog léegi ñi bëgg ñoo manipuler ñun ñu bëgg ñoo manipuler comme ay xale yu ndaw indi seeni montage indi teg jël seeni lépp teg manipuler nit ñi ñii di jaxasoo di wax lii ñii di wax lee fekk tey ku xool Adji Sarr waxam bii rek muy miime soo xamee si yàgg toogaat tuuti waxaat écouteur damaa woo sama benn xarit ma woowaat sama beneen xarit ne ko mu expliqué parce que ñoom seen biir ñii journaliste yi ñoom seen biir ñoom ñooy jaayante man li ma war a wax lépp wax naa ko si àdduna wax naa ko ku siy jàng da nga siy jàng ku siy jariñu nga jariñu si ku siy xool xam si àdduna nga xam si parce que man xam naa àdduna ba kenn du ma manipuler ba kenn du ma utiliser ba kenn du ma napp ba kenn du ma xokkatal xam nga kon nag tey nit su jógee ngir bëgg dara nga ne nit ki li mu bëgg nii nañ ko jaar te soo xoolee tey yenn suq yi ak yenn cogg yi ñoom da leen di jaral lu ne si àdduna ngir lañ leen di jox ëllëg du ñu nekk si jàmm seeni doom du ñu nekk si jàmm ndax lépp looy dugal sa biir di ko jox sa doom ëllëg sa doom tey dina toog doomu jàmbur yi di ko dimbali muy nekk si ay toto fekk ndeyam a ko liggéey ak baayam si lu bon si lu ñaaw si ay manipulation yoo xam ne tekkiwul dara
musuma génn di wax man su ma demee Sénégal barki Serigne Fallou 5 jours laa fay def wala 4 jours 4 jours wala 5 jours parce que adduna la ñoo nekk adduna boo xamante ne fii loo fi def doomu aadama loo ko fi def ëllëg di nga toog jooy mere ku la deful dara parce que léegi yàlla gëmul nelawul nañ xool xam ne fii barke rasulullah yàlla miy sàkk sa moo ñu ëpp yërmande ñun nit ñu ñuul rek ñooy defante lu bon ñooy defante lu ñaaw parce que lii dafa yàgg ay manipulation dafa yàgg Sénégal da ngay gis ku triande nit 150 millions wala 200 millions am na koo xam ne la mooy liggéeyam jënd bor jaay ma bor bi ma engagé ko mooy la jox ma 10 millions wala jox ma 15 millions fekk xamante naa ay ku ne si kii laa léegi moom kenn du ko tëj yow soo demoon yow mi sa ndey bopp yow mi di 150 millions yi yow soo demee ñu tëj yow mais am na ñoo xam ne ñoom ñooy jënd bor bi ñooy jënd combat bi léegi ñu bëri dee ñàkk seen bakkan ñun ñu toog Amérique duñu lekk duñu naan parce que dañuy am lu ñuy métti dañuy am lu ñu naqari parce que ñu ngi wax ne gendarmerie boobu noonu grenade bi mu kafte da doon sànni hésité non wax nañ ne grenade bi da ko doon sànni mu dugg si oto bi mu xam ne su ko foraatul sànni ñu nekk si oto bi dinañ dee looloo indi loxo bu kët te kenn yéenewu ko ndax réewam lay protéger waaye ñun nañuy xippi suñuy bët di xool te xam ne tey Adji Sarr mii toog di wax lan la fi wax wax leen ma ko ban wax bu yanu maanaa la fi teg génn na ñaari pistolet jacuzzi bi ku fekk sax man sax duma politique mais ku fekk sax Ousmane